Serigne Touba est-ce que borom Touba Serigne Touba amut morom bokk julliti bokki taalibe yi nuy seetaan noo ngi fii ànd ak fédération des daïra d'Espagne Europe ak li ko wër ñuy murit yoo xamante ne seen adduna sépp ak seen doole ak seen liggéey dañ koo joyal jëme ko ci Cheikhul Khadim sunu yaakaar ba tax na seen télévision Touba TV ak site bii nga xam ni mooy Diourbel Sen TV àndandoo ko nu àndandoo ak sunu mbokku taalibe sëñ Moustapha Kane sëñ Moustapha dem nga daayira Turki daar nga Dubaï ñun ñii dem nañ Gabon waaye lii nu gis tey mësuñu koo gis fédération bii nga xam ni ay murita ci ne ay saadix na ci bëgg lool Serigne Touba di ko liggéeyal ana lan nga ci duggee ba nu xam dëgg-dëgg liggéey bi ndax sëñ Bamba Mbuub mi ngi nuy dégg te war naa ñëw def contribution. jërëjëf sëñ Mamor xanaa di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaam di sant Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba di rafetlu bu baax liggéey bi nga xam ni télévision Touba TV dafa jóg tey ngir fas yéene koo wane ànd kook ñoom sëñ Mamor ak site bi nga xam ni mooy Diourbel Sen TV ñu fekk si fi ay jàmbar yoo xam ni li nga doon wax léegi rek sëriñ Mamor mooy liggéey bi sëñ Touba bi nga xam ne dina daj kapp àddina lii taxawaay bi télévision Touba TV am ak yeneen télévision yi dañoo dugg ci biir loolu sëriñ bi waxoon ñu ñëw tey jii indi seen addiya muy addiya ju am solo ndax ku ne xam ne ni jumaa ji sëriñ bi da koo tuddati ko muy symbole bi gën a rëy ci dëkkam bii di Touba njabootam gépp ku ci ne am taxawaay boo xam ne amoon nga ko ci jumaa ji muy histoire bu rëy boo xamante ni yaakaar naa ni sëñ Mamor wax ko ay yoon kon yaakaar naa ni ñoom bu ñu defee lii tey wut ay tappi yoo xamante ni dañ ko fas yéene lal ci jumaa ji boole kook seen addiye fas yéene ko jébbal ki fi nekkal sëñ Touba muy Cheikh Mouhamadul Mountakha liggéey gënu koo rëy sëñ Mamor kon daal télévision Touba TV dafa ñëw fas yéene lépp loo xam ne jëm na ci biir ziar boobu ak lu nit ñi war a xam ci liggéey bi ak kañ lañ ko door ak ñan lañ ko bokkal ak pas-pas bi ñu amoon loolu lépp lañ fas yéene mbokkum taalibe mii ñu Serigne Touré mii nga xam ne dafa bokk ci kilifa yi ñu fas yéene koo laaj lenn ci li nga xamante ni sëñ Mamor mooy liggéey boobu xam naa dañ lay bàyyi rek question yi nga posé ko mu répondre ko incha allah rabbi. jërëjëf Serigne Touba est-ce que borom Touba amut morom sëñ Moustapha dégg nañ wax ji Serigne Touré mii ñun toogal nekkandoog moom moo jiite waa Valencia nga xam ne ma nga fële ci Espagne Touba Espagne loolu nag mooy li ma wax sànq tubaab bi bëggul woon loolu ndax dane woon taal bi du tàkkee fii ci Touba tey dëkkam yëpp soppi nañ ko ay Touba Serigne Touré liggéey bi ana nan ngeen ko sose ndax yéenay ki noppaloon Cheikh Mourtada yéen a noppaloon Serigne Saliou noppal Cheikh Mat Lamine Bara noppal Serigne Sidi Muxtaar waaye yéen a noppal ki nga xamante ne mooy Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ana liggéey bi nan la doore ak lan nga nu ci mën a indil ndax àddinaa ñuy seetaan te ñëpp war na noo dégg liggéey bi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim nasrun min allahi wa fatun qaribun wa basiril muminin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen waa SIP muy télévision Touba TV ci kaddu gi Serigne Touré moo del si rek di leen nuyu di nuyoo mboolem Serigne Touba mi nga xam ne ñoo taxaw fii tey muy liggéey bu tedd bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Basir toogaayu Serigne Touba moo na ko joxoon ci mois de moo na ko joxoon ci moo na ko joxoon ci moo na ko joxoon ci 28 décembre 2019 waaw lañ na ko joxoon bi mu na ko joxee itam murit Serigne Touba yi sawar ci lool ci liggéey bi ñu àndandoo ko yëkkatindoo ko ci njiitul sunu jawrin Serigne Mbacke Ndiaye mu taxaw liggéey bi taxaw ci jéego yu rafet yu tedd ànd ko sunu secrétaire général Serigne Mouhamadoul Bawo mi nekk Barcelone ñu ànd ko bi nu koy sëriñ bi joxee ñu ànd ci ndimbalu sëriñ bi itam ndax fi mu na ko joxee muy le 10 mars ci lañ tàmbali liggéey bi keroog bi ñu wootee li dugg ci liggéeyu sëriñ Touba bi mën na quasi 200 millions yoo xam ne dugg na ci liggéey bi ci le 10 mars boobu nga xam ne ci lañ jëkk a def suñu réunion
bi ñu ko defee sëriñ Mbàkke itam taxaw ci taxawaay boo xam ne nii Pastef la ci taxawee ndax jamono ji ku ko gis ni mu demee lépp xam ne jamono ju jafe la ju metti yoo xam ne nii wante sëriñ bi gàttandu lu boppam ba liggéey bi nga xam ne sëriñ bi joxoon nañu ko defe nañ ko ci sunu xalaat ni nga xam ne ni la ko sëriñ bi bëggee lépp antu ne mi ngi ci jumaay Tuubaa ji tey muy tapp yi nga xam ne nii liggéey bi nga xam ne joxañu sëriñ Tuubaa la muy jumaa ji mu jox nu ko nun ñëpp nu àndandoo ko wax dëgg yàlla liggéey ci liggéey bu rafet a rafet ba andil ko sëriñ bi tey jii ñu taxaw parce que yéen a jébbal sëriñ bi ñoo ngi ciy ñaan nun ñëpp rek ku ci def ak ku ci defut ñu tasi ci mbégum sëriñ bi ndax sëriñ bi rek moo tax murid yëpp ànd tey taxaw fii parce que yéen a jébbal ndigal li nga xam ne moom noonu joxoon. da ngeen a dem rek jënd ay moquette indi am da ngeen a ñëw natt jumaa ji ba xam moquette yi mu méngool ngeen indi ko. waaw loolu itam am nañ ci taxawaay bu nga xam ne nii moom lañ ci war a taxaw ndax wax dëgg yàlla bi ñu koy def sax yàlla dafa def ma fekk ma génn sëriñ Mbàkke ànd koog jëwriñ yi nga xam ne mooy ku mel ne sëriñ Jili Diop ak sëriñ Adi Touré ñoom ak sëriñ Abdou Ndiaye ñi nga xam ne mag ñi nga xam ne nekkoon nañ fi ak ñi fi fekkoon ñëpp ñu jëm woo ñi nga xam ne nii ñooy waa Turquie ba ñu seetee li nga xam ne moom lañ war def Turquie moom lañ ñëpp jublu seen jublu jëm ba ñu ko defee ñu woo ñi nga xam ne mooy fabrique bi nga xam ne moo waral liggéey jumaa ji bi ñu ñëwee ñu seet li nga xam ne moo méngoog jumaa ji muy qualité bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba soxla ci jumaa ji ñu defe ko noonu bi ñu ko defee waa Turquie ñëw natt jumaa ji bi ñu ko nattee ba xool métrage yi nga xam ne nii moom la jumaa ji war a am ci biir ak ci biti ak ci fi nga xam ne mooy barabu Sëriñ Tuuba bi bu ci nekk ñu seet mata kii bi nga xam ne moom la war a àndal méngoog moom ñu defee ko noonu ndax barabu Sëriñ Tuuba dañ ko wël tepp yoo xam ne moo méngoog moom fi nga xam ne mooy biir jumaa ji ñu wutal ko tepp yoo xam ne moo méngoog moom biti bi muy yokk yi ñu wutal ko tepp yoo xam ne moo méngoog moom sorte yi nga xam ne ci la ñuy dugg ci jumaa ji muy ñeenti sorte yëpp ñu defal leen tepp yu nga xam ne kuy dugg tàngoor du la sonal ci maanaam ci tàngooru jumaa ji yooyu yëpp dañ koo def wax dëgg yàlla muy liggéey bu rafet boo xam ne tey jii moom la murid yi taxaw fas yéene jébbal sëriñ bi ñu boole ko nag addi ji nga xam ne at mu jot Touba Espagne muy fédération Espagne dañ koo fas yéene daan ko jox sëñ bi ñu boole yëpp nag ba ko jébbal sëriñ bi tey incha allah sëñ Mamoor ja loolu rek la ñu amoon luñ ci wax fi ñu toll ci moom it ba. li ma bëgg tey mooy nga wax ma liggéeyal sëriñ Touba lu muy jëriñ jaam bi ak lan la dikk ko liggéey. aouzu billahi mina sheytaani rajim sëriñ Mamor liggéeyal sëriñ Touba li muy jëriñ defe naa mu ne su la toog fii wax lépp waaye daal dinaa ci tànn rek quelques points nga xam ni liggéeyal sëriñ bi rek moo fi nekk te moo mat a def te moo jar a def te itam taf na ci prix yu bëree bëri waxal na boppam ne waqdi awaaje lazina daamoo fi xidmati wa abdu moom Cheikh Ahmadou Bamba moom warul nit ñi naan leen maa ngi nii lastu ajuulu lii tamaasi maxrifa kuntu nakiratan surtout maxrifa moom warul nit ñi naan leen maa ngi nii dafa toog nit ñi xam ni kii mooy waa ji kon liggéey bu rëy bii nga xam ni waa Espagne ñoo ko liggéeyal fédération Espagne ñoo ko liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba muy ay millions ñu war a remplacer tapis jumaa ji jëpp mu santoon ko fédération Espagne jawriñ yi toog wax la ni ñu ko defee noonu la wax rek noonu la demee li may lay xamal daal mooy noonu sëñ Touba daf noo moom malakani albaarihu wal wali riqaaba man lixtaaruhu nabi yéen dama leen a moom ci darajey ki leen bind te mën leen a sàmm moo ma leen may yéen murid yi. jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey yaakaar naa ni dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne jib na ci ñi nga xam ne ñoo fi jot a jaar ba noppi waaye ñi ngi taxaw ak Serigne Bara Ndiaye mi nga xam ni moom it mooy jëwriñu daayira Touba Alicante nga xamante ni bokk na ci kilifa yi fi teew war a yëkkati kàddoom ni ñu ko laajee ñi fi jaaroon rek sëñ Bara mooy liggéey bu am solo bii nga xam ni Serigne bi moo leen ko santoon ngeen jóg yàlla suturaal leen ba lépp ni ko Serigne bi bëggee woon ngeen defe ko noonu ba tey jii ngeen war a jébbale liggéey bi ànd ko ak mbooloo mii ngeen ko àndal war a jàkkaarloo ak sëriñ bi muy liggéey boo xamante ni joxe nañ leen ko foo xamante ni jamono xat na mbas xew na lu bari xew na waaye loolu day wane nit ab taalibe bi pas-pas ak gëm-gëm
bu ko amee rek lépp loo xamante ni dëgmal na ko dana ko daan mu mel ni kon yow mi jiite daayira boobu nga xamante ni ñoo topp ci sa ginnaaw lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo yow ci liggéey bi nga xam ne tey jii sëñ bi santoon na leen ko ba ngeen koy jébale tey. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi ñaan ci bàkki maam Cheikh Ibrahima Fall am yéene waxtaan ak taalibe yi te li ci ëpp nag ak cant la ndax buñ fàttali ko cosaanal murit lu yàgg la ci diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall moom nag moo déggoon lii lépp yow ci ba muy dem mu déggoon baat boobu sëñ bi ñëwee mu déggaat lii lépp yow te soppiwuñu ko kon nag loolu ak cant la yàlla dogal nag mënuñu ko jaar fépp ndax day gudd waaye ñu tàmbalee ci Serigne Saliou rek di ko sant di ko ñaanal saa borom yokk ak leeram te xam ne ñun waa Espagne day ñi ngi sant bu baax ndax moo ñu liggéey woon boole mi ci génn buum booba léegi nag ñi ngi sant bu baax ba ci jamonoy sëñ Alaaji Baara jamonoy Cheikh Sidi Muxtaar jamonoy Serigne Mountakha mu dikk nag mel ne la sëñ Saliou sàkkoon ci ñun moom loola la indi ndax kee dafa bendale woon wax ne bendoo gii ngeen bendoo jubluwu leen ci lenn lu di ma noppal ndax bu doon daayira bu ñëw bu ne ma génn kon coono bi dana bari waaye ànd gi lu ma noppal ngeen ci jublu kon yàlla na leen yàlla noppal defe naa loola manees na koo seere kon misaalum sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg ti wér waaye bu jëlee nag liggéey bu toll ne jumaa ji jox ko waa Espagne yëpp waa Espagne nañ amuk dégg jëf am na solo waaye nag booy jëfit da ngay dégg dégg gi mooy nañu ànd ndax ku ne xam ne ne liggéey bu rëy bu toll ne jumaa ji ànd ak mbooloo ñoo koy def ànd gi nag ñi ngi profité di ci soññee ndax li ëpp ci mbooloo mi ànd na waaye bu fekkoon ne am na ay benn ci daayira yu des nañ xam ne ci sëñ Saliou la soqi koon ba ñëw ci sëñ Muntaxa mu feddali ko nit ki nag buy liggéey tey saako ngërëm la noppal kilifaam na ca ne ànd gi mooy li nga xam ne mooy suñu njëriñal tey di suñu njëriñal ëllëg waaye di sant nag mbooloo mi di leen nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp te xam ne loolu ngeen wax ne ci jamono yi xat la ñu ko joxe te it dafay mel ne ëppul at dëgg na jamono xat na waaye bu ñu deltoo ginnaaw ci jamono Cheikh Abdou Lahad dana woon Serigne Touba xamul nawet bu nangu xol bu nangu la xam kon nag waa Espagne seeni xol a nangu moo tax ñu jëf-jëf ci tool nii ñu defee ne ci lay yem te yemuñu ci dañ ci ko booleeg addiye di ko jébbule waaye nag moo wëlbati ko di sant nag réseau Alicante ci njiital Serigne Khadim Mbeng ak sëñ Abdourahmane Mbaye ak mboolem ñi mu àndal waaye noonu laa sant nag bokki Espagne yëpp ndax lii positif la ñoom ñëpp ñoo wane seen positif waaye noonu laa sant nag mboolem àddina bi ndax fu waay ne sëñ Tuubaa rek ngay liggéeyal ndax njëriñ dafa nekk ci loxol sëñ Tuubaa ci la ndimbal nekk ci la njëriñ ne la sëñ bi laa waxoon nag ginnaaw sunu bakkan sëriñ Tuubaa ci boppam la ñu fay yaakaar nañ ko teel a xam loolee ba jëfal sëriñ Tuubaa jox ko sunu man ak sunu tal ak sunu lépp sëñ Touba kenn du ko joxu des kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax sama xol nag sedd na xëy na dama ci bàkkeel waaye kàddu yi du mën a gudd ndaxte Serigne Touré mi daanaka li cosaanal fi liggéey bi jaar wax na ko te itam sëñ Daam Xariloo mi ñëw it dana ko résumé waat ba mu gën a leer waaye ak cant rek la ñuy leeral yàlla na sëñ Touba faj aajo yi waaye yàlla na sëñ maam Cheikh yi dimbali ndax waxtaanu Serigne Touba bu amut Cheikh Ibra mi ngi mel na nga togg ba noppi te fàtte xorom defe naa booy lekk da nga xam ne ka nga waroon a tuddloo ko kon nag sëñ maam Cheikh Ibra mënut a ñàkk ci waxtaanu Serigne Touba loolee ñu ngi ko koy sant mooy bu baax ndax ba nga xamante ne jóge na Njarabax di seeti maam borom Touba fekk ko Mbàkke Kajoor defe naa booba ñu bari defoon nañ ne Bàmba ji du mel nii kon nag Bàmba ji lépp Cheikh Ibra baabul mu ngi diina la ñu wax buntu yoon wi kon nañ sant maam Cheikh Ibrahima Fall moom mooy buntu yoon wi te ku jëriñoo waa nga koo sant ndax moo ne woon ku ñàkk sant ma waaye ku amit waa nga maa sant ku ñàkk du man waaye nag ku amoo ku jëriñoo waa nga maa sant ndax maa ne fii la muy fii kon nag ndokk ba ma ne fii la muy fii ndax bu doon feneen kat man mi la ñu war a jàpp kon nag ku na xam ne fi mu ne woon fa la falal kon nag jërëjëf sëñ Mor ñu ngi lay nuyu di nuyu sëñ bi di nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn jërëjëf tubaab jërëjëf sëñ Cheikh xanaa li ma la ci tegal rek mooy benn baat laa la ci tegal rek sëñ Baara waaw bi ñuy wax yoonu murit waaw pour dëggal say wax Cheikh Ibrahima ni yoonu murit du yoon wala bu dee yoon it
bu ñu nee yoonu sëñ Tuubaa wi dañuy yàq wax ji daan ni sëñ Tuubaa ab dëkk la man Ibra Fall maa yoon wa ci jëm kon mooy dëggal say wax ni ku jaarul ci yoon wi doo àgg ci sëñ Tuubaa ba tey ma dolli la ci wax ba tey dafa wax ne képp koo xam ne ci sëñ Tuubaa nga jëm te jaar ci man jàppal na la ngay wut da nga ko am soo ma fi teggee nag demal sa bopp yaakaaruma ne la ngay wut mën naa jàpp ndax awoo fa nga war a aw baabul muridiina mooy buntu bi yoon bi kon nag ni ko ñëpp xamee noonu jërëjëf siyaare ñëpp di wax nasrun min allahi wa fathun qaribun wa basril muminina wa dhakiru bi wafta an rabbiliya fat an mubinan la yura li misliya dafa mel ne kàddu yi dañuy feeñal suñu yéene waaye lépp liñ fi waroon wax ñi ma jiitu wax nañ ko muy Serigne Touré mi ak Serigne Bara ak Cheikh Ahmad Bamba te yéen tamit bàyyiwu yéen accompagné ngeen leen ci loolu bu baax a baax kon dañuy feeñal yéene rek waaye nag mbirum Sëñ Touba du jeex kon ñu ngi siyaare mbooloo mi ci turu daayira fédération Espagne ci njiital Serigne Mbacké Ndiaye di sant nag yàlla bu baax ci bi nu yàlla taw feexalee ñun waa Espagne Cheikh Mountakha di liggéey bu toll ne liggéeyu maquette jumaa ji jox na ko nun waa Espagne te murit gi ci siyaare rek ak joxe ci ngay jaar ba jariñu wa kullu man xaddamani aw zara fenda ji i wax firloo aw zara kon alhamdulilahi rabbil alamina bi nga xamante ne sëriñ bi baaxee na noonu liggéey ko te fas ko yéene siyaare tey jébbal ko liggéey bi mu nu doon liggéeyloo nuy sant nag bu baax waa Espagne yëpp ci seen pas-pas ndax ci jamono bi ñu jot ndigal li ak liggéey bi bu nu sëriñ bi dooleelul woon suñuy pas-pas dëgërul suñu yitte kawewul kon liggéey bi du yembe nii mu yembe kon nag loolu yëpp ay cant la ñu ngi ciy sant bu baax sunu borom subhaanahu wa taala di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ñuy ñaan mu nangu liggéey bi te bég ci te daje cee ngërëmam tem jox nu yeneeni liggéey nag ndax nun waa Espagne danoo boole addiyal ko ak siyaare ko ak yeesaat sunuy pas-pas jébbalaat ko sunu bopp ñu ngi bég daal bu baax a baax ndax dafay mel ne kaddu yi mat na matale na ñu ngi siyaare waa télé bi muy waa Touba TV Touba Diourbel 7 TV muy télé yoo xam ne liggéey Sëñ Touba rek moom moo leen ñor te Serigne Touba dafa waxoon ne tatabayanu dana wër adduna dinañ ko joobe kon nag yéen ñii di siiwal liggéey Sëñ Touba yi yéen tamit seen waar am na solo lool ci liggéey bi ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm di ñaan seen i taxawaay dëgër murit nag warul yox-yox yi warul yaacaaral daa war a roy Sëñ Touba rek xam ne Sëñ Touba liggéeyal yàlla ci toolu rasulullah daf koy jaral lu ne ndax ku dem ba wax ne nabiyul uda tabat liya nafsu hauna wa anta bi madhi ka salati jadiru kon xam nga ne sa yitte kawe na ci liggéey Sëñ Touba ci liggéeyal yàlla kon nag murid yi noonu rek lañ war a def ñu ngi santat ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñëpp jàmm tawfiq ak taysir jërë ngeen wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi ak taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général kullu murid di ko santaat bu baax di ko ñaanal yàlla sunu borom mu dolli ko fee yàggal te wéral ko ndax dañoo defal loo xam ne lu jafe la mooy sëriñ bi liggéey bi mu demee si xelam mu yeesal tàppi jumaay Touba ji sëriñ bi xelam ci Espagne la dem bi mu woowee Cheikh Mouhamadul Basir moom sëriñ Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yore kàddu yoonu murid wax ko nee na am na ñeneen ndax ñoo xam ne dañoo waxoon na ko tenkaa jox waa Italie ndax ñu ëpp mbooloo waaye sëriñ bi daf leen a wax ne leen Espagne de sama xel dal na ci ñoom am naa ci yaakaar ne bu mu leen ko waxee dinañ ko def ni ma ko bëggee loolu itam sëriñ bi dañu caa jiitu nam ñu ca jiitoo mooy dañoo dimbale
ndax bi mu ñu joxee ndigal li bi ñu dajee fii ci kër sëñ Touba gi waxtaan daal di xool projet bi ñu ne toll na si ñaar téeméeri millions ak lu topp gaa ñi xam ne lii kat du liggéey bu ndaw ñu ne jaayante moo koy sottal ñu joxe aw sas woo xam ne dañ ne murit bu nekk Espagne na joxe ñaar fukki junni muy 150 euros bañ ko waxee app ban joxe diirub 1 mois kese la nga xam ne le 3 mars bi ñu dajee Madrid yaakaar naa bi ñu compté xaalis bi le 10 mars bi ñu dajee Madrid xool xaalis bi téeméeri million ak nangam dajee na fa luñ song daan ko ndax dañoo am tawféexi sëriñ bi ndax sëriñ Tuubaa képp ku muy liggéeyloo rek day taggoo ak coono ba bàyyee la ak ndam la sëriñ bi loolu la ñu defal nun waa Espagne mooy lépp luñ doon coono ndax 10 mars le 18 le 22 Espagne ñu tëj porte yëpp nga xam ne daanaka bu du woon pas-pas bi ci taalibe yi def kon liggéey bi dina am sooxe waaye comme sëriñ bi dafa am yaakaar la mu wax Cheikh Mamadou Bassir ne ko am naa ci yaakaar waa Espagne te xam naa ne su ba leen ko waxee ni ma ko bëggee dinañ ko def loolu tax na Espagne gépp takku moo xam mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp takk seen ndigg jaayante ba liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ni mu ko bëggee dinañ ko def loolu itam suñ borom defal nuñ tawféex ba lépp loo xam ne jëm na si tàppi jumaa ji mu toll si 200 nangam millions lépp dajale nañ ko ba dem fañ ko war a jënd muy Turquie que liggéey tàpp yi nga xam ne moo nekk Masaalikul Jinaan moom la Alxaaji Mbàkke yu fay boole woon ñu ak moom ñu dem liggéeyal ñu tàpp yi nga xam moom la indi si jumaay Seexul Xadim ji muy liggéey boo xam liggéey bu mucc ci ayib la loolu nag ñu ciy santaan mboolem taalibe Sëñ Tuubaa nekk Espagne yëpp di leen gërëmaat ndaxte liggéey bi dañ cee sagal jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi Serigne Mbacke Ndiaye ak ñi mu àndal ñëpp waa Espagne dañ leen cee sagal ndax ak sëñ Mor Tambédou mi nga xam ne moo jiite woon liggéey bi nekk président d'honneur bi ñëpp dañoo àndandoo topp ci seen ginnaaw ba liggéey bi nii nga xam ne la ko Serigne bi bëggee woon ñu def ko ba tey jii tembe ñu war a ñëw fii ngir jébbal Cheikh Mamadou Mountakha liggéeyu tàpp bi ku ne xam na ne Espagne at mu jot daraan dajale ay addiye yu bari di ko indi di ko jébbal Cheikh Mamadou Mountakha ren ak jamono yi màggal gi ak Covid bi tax na addiye yooyee moom la ñu boolewaat tey jii ak tàpp yi ngir jébbal ko Serigne bi Cheikh Mamadou Bassir def ci yéemu biñ ko ne addiye ji dañ koy jébbalaale dafa ne damaa defoon na kat ci tàpp yi rek ngeen yam loola muy pas-pas boo xam ne kon taalibe yi am nañ ko nga xam ne tàpp yi li taux bi di rëy ak liñ si dajale ci xaalis li muy bari loolu yàqut ci addi yi nga xam ne dañ ko daan jébbal par année yàqu ci dara nañ ko daan takke di ko indi par année noonu lañ ko takke boolekaak liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu tàpp yi kon loolu day wane ne rek war nañoo santaat yàlla bu baax a baax te xam ne am nañ tawféexi sëriñ bi am nañ ngërëmu sëriñ bi Cheikh Mamadou Mountakha xolam sedd na guyu ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal nañ ko loolu nag war naa tax ñun ñu nekk Espagne ak mboolem fu ab taalibe mën a nekk mu dalal xelam bu baax a baax xam ne li ñu bëgg dinañ ko am saayir ak baatin gën a takkaat suñu ndigg gën a góorgóorluwaat gën a bàyyiwaat xel ndigalu Sëñ Tuubaa ndax ci ndigali mooy sunu faju aajo saayir aw baatin kon waxtu wuñ déggatee ndigalu sëriñ bi rek ne ñëpp takk seen ndigg te jéem a jëf ca ndigal loola kon ñu ngi tàllal loxo mboolem taalibe yi nekk Espagne yëpp xam ne yoon waa ngi nii ndigal loo xam ne jëwriñu andeeti nañ ko ne ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha la bu ci kenn di xaar wala nga ci kii ndax liggéey bi kan ñi ci doon xaar ñëpp raw na leen ndax liggéey bi diirub jumaa ji am ba léegi ma ngi door a am kon nañu sant ñun ñëpp di gërëm suñu xol sedd na ñuy sant ñëpp di leen gërëm jéego yi ñu fi dikk ak yu dellu yi yëpp yàlla na ko yàlla def mu doon ay tiyaaba ak aw yiw ñu ngi sant bu baax a baax mbooleem télévision yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon muy waa Touba TV ak waa Istiqaama ak Diourbel TV ak mbo zurufi mahan wajjatuha xablu li nabi wa kullan bi ma faaxal muna sarayet la suuf waaw kay mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu jógee fee ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba noo ngi ñëw fii ci Daaru Minam nga xamante ne mooy pencum Serigne Bassirou waaye ki nga xamante ne mooy Serigne Mountakha toogaay bi yàlla na yàgg lool yàlla na nekk gi yàgg lool wuutu gi mu wuutu Serigne Touba wuutu ko Serigne Bassirou di toppatoo njabootu Serigne Touba gi waaye yemut ci loolu waaye réew mi yëpp lay saytu moom Cheikh Mountakha ndax xam na ni Serigne Touba moo ni woon malaka ni dunya wa uxra samadu maa indoo li taaro Muhammadu Serigne Mountakha ci loolu la sax doonoon taalibeb Serigne Touba bu koy liggéeyal làq na ngërëmu Serigne Bassirou làq na ngërëmu Serigne Fallilou làq na ngërëmu Serigne Abdou Lahad làq na ngërëmu Cheikh Abdoul Khadir waaye làq na ngërëmu Serigne Saliou magam ju baax ji fi mu njëkk a nekk Serigne Touba keroog bi mu koy jox juróom-ñaar fukki million ak lu teg muy li mu ati Serigne Bassirou muy Cheikh Modou Lamine Bara fii la ko joxe woon waaye nag ne woon dann tam Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moom la ko joxoon liggéeyu Masaalikul Jinaan mu nekk ci nekkin wu rëy nekkin wu yaatu nga xamante ne sëñ Mountakha xol bi ci boppam xolub murit la moo tax xol bi daa yaa moo tax loolu tax na ba lépp lu Serigne Touba amoon jël na ko dajale ngaañ gi yëpp jox ko mu téye ko ba tax na waa Touba Espagne nga xamante ne mooy la grande fédération
nga xamante ne daayira yi fa nekk plus de 40 ou 50 et quelques daayira dajaloo sëñ Muntaxa joxoon leen ab liggéey ne leen liggéey bi kat li ma ci bëgg mooy moquette yi nga xam ni moo war a yeesaat ci jumaa ji ak yokk bi ak barabu Serigne Touba ñoom ñu daal di jël sasoo loolu sëñ Muntaxa jox leen ko ñu dem ba Turquie feenu liggéey Masalikul Jinaan Serigne Mbacke yu fay jëlee fa moquette yi ñoom foofa lan demaat bin demee nun def ñëw xool natt jumaa ji xam leen lu nekk fa mu war a dem ñu daal di koy indi muy 200 et quelques millions tey la waa Espagne àndandoo ak mboolem fédération des daayira Espagne àndandoo ñoom ñëpp ñu ngi ciy siyaar baax Serigne Bamba Mbuub suñu mag suñu xarit ku ne dégg na intervention yi nga xam ne def na ko Serigne Moustapha Kane lañ ci àndal ci Touba TV waaye daal li ma leen di xamal mooy émission yi ngeen di gis mooy tey ren ci koor gi dañ koy ubbee ak waa Espagne ci seen liggéey waa Espagne ci seen xarañ waa Espagne ci seen bëgg sëñ Touba waa Espagne ci seen àndandoo booloo gi sëñ Touba waxoon na ngeen ko booloo ñoom waa Espagne ànd nañ ko booloo moo tax liggéey bu rëy bii sëñ Mountakha joxoon leen rëyoon na lool waaye ñoom day yëkkati nañ ko te texe ko ni nga xamante ne noonu la ko sëriñ bi bëggee moom lañ ñëw na fekk ko fii ci mbaar mi ci Daaru Minam léegi rek sëriñ bi génn ñu jébbal ko liggéey bi jébbal ko liggéey di xaaraat ay liggéey fi ne nii bu leen sëriñ bi ne woon jógaat leen dem leen dellu leen defaatal ma nangam ak nangam day mel ni mësuñu woon a def dara waaye nag Daaru Minam fi la ñuy jànge ak taalibe Daaru Minam fi la ñuy jànge ak yiw Daaru Minam fi la ñuy jànge ak mbaax Daaru Minam fi la ñuy jànge nangoo joxe addiya waaye Daaru Minam bii ci lañu fi la ñuy jànge li nga xamante ne nii mooy ak sell ak bëgg Serigne Touba kon Serigne Mountakha murit bi moom la ñuy xaar gis nga noonu Amado
muy Cheikh Amadou Fadil mu Cheikh Amadou Murtada ak Cheikh Amadou Bachir mu Cheikh Abdou Khadir ak jëwriñ ji sëñ Mbacke Ndiaye sëñ bi ginnaaw bu mu leen nuyoo ba noppi nag liggéey bi la ñuy tàmbali kon ndigal li mooy sëriñ Mbacke Ndiaye nuyul sëñ bi bokki taalib yi te leeral ko liggéey bi ni mu doxee ba egg si fii buñ noppee sëriñ Fallou mi nga xam ne mooy seen jëwriñ dugal ci ay kàddoom ñu door déglu sëñ bi mu sant leen gërëm leen ñaanal leen. Touba Daïra Touba Espagne góor ak jigéen mag ak ndaw déglu leen sëriñ bi nee na ngeen déglu te toog na ñëpp toog te ànd ko dal. Cheikh Mouhamadoul Mountakha waa Daïra Touba Espagne góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ngi toog fii ci sa kanam jàkkaarloog sa jëmmu tedd ji di yëkkati nuyoo bi gën a sell nuyoo bi gën a tedd nuyoo bu gën a yell ci sa jëmm ji di ko teg ci sa loxo ak mbooleem di waru Cheikhul Khadim gi fi nekk ànd ak sunu jëwriñ Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Mamadou Murtada ak Serigne Bassirou Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir ñu ñaan suñu borom yàggal leen fi lool te wéral leen sëriñ bi waa Touba Espagne mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk fédération Touba Espagne bi ñoom ñëpp ña ngi ci jataay bi koo xam ne nekkoo fi tamit sa ndaw teewal na la fi ñuy santaat yàlla bu baax xeeti cant yi gën a kawe nag xeeti cant yi gën a kawe bin jàkkaarloo ak sa jëmm du tedd ji heure bii daaw da nga ñoo woowoon boole ñoo ak sa jëwriñ ji di Cheikh Mamadou Bassir mu am ndigal lu jóge woon ci yow jaar ci moom dikk ci Daïra Touba Espagne muy liggéey bu mag liggéey boo xam ne képp koo ko jox yéene nga ko tawféex muy ci jumaay Cheikhul Khadim ji muy liggéey boo xam ne wax dëgg yàlla tawféex ju rëy rëy moo ci am ndax bérébu Cheikhul Khadim bii nga xam ne fi la nekk dëkkaale feek suñu boroom nga yéene ñu tawféexi ñu yeesal mboolem luy ab mukket ci biir ak ci biti ndigal loolu ba nga ko joxee suñu xol sedd na guy yi suñu xel dal na ñu waxaan nañ alhamdulilahi rabbil alamina keroog bi ndigali duggee suñu nopp ba yàlla dogal ñu woote ci mois de janvier bi daal di tasaare ko ci mbokki taalibe yi muy ci Touba Espagne ak mboolem ku ci bëgg a barkeelu yàlla dogal na ñaari weer le 10 mars bi ñu wootee Madrid yàlla dogal na mbooleem li ko war a liggéey lépp yemb na ba dugg na ca banque ba le 10 mars le 11 le 12 le 13 le 14 mbas mi ñëw kon wéranti wut ne foofu Serigne Touba gasalu nañu fa kon loolu yi nga ne woon da ngeen ci am tawféex keroog ba nga ñu ko joxee rek lañ ci dajeeg tawféex ñu yàlla dogal na ñu lijjanti ji ko ci Turquie ba lépp ñëw sëriñ bi loolee yëkkati nañ ko teg ko ci sa loxo jébbal la ko fas yéene toog nañ xaaraat ndigal am ci nañ xol bu sedd guy ak xel mu gën a dal lool ak yaakaar ju gën a dolleeku sëriñ bi mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo teew fii ci jataay bi ak mbokki taalibe yi nga xam ne yàlla dogal nañu amoon yéene ñëw te ñëwuñu ñoom ñëpp ña ngi maase yëkkati ay kàdduy cant ay kàdduy ñaan jëme ko sa jëmm ju tedd jii ñaan suñu borom mu yàggal la fi lool ba yéene ji nga am ci liggéeyal ko Seexul Xadim ak sa wayjur yu tedd yi nga yeggale ko ni nga ko bëggee te ànd ko ak yow sëriñ bi waa Touba Espagne sunu xel gën naa dal bu baax ndax jamono yi nga fa ñëwee ca Madrid lag ñu waxoon de waxtu wu ne ñoo ngi ciy teg bët mbas mi li muy bari sant nañ ci yàlla bu baax a baax a baax a baax waaye nañ teewul ne ñoo ngi tàllal loxo di gën a ñaanaat tàllal loxo ci sa barkeb jëmm ji suñu borom jeexal ko ci adduna bépp ban delluwaat ci liggéeyal Seexul Xadim bi ndax ñun dey xamuñu mbas xamuñu dara li ñu xam rek muy liggéeyal sëñ Touba ndax xol yépp nangul sëriñ Touba
keroog bi mbas mi gënee ñëw la taalibe yi gën a takk gën a dajale seen i addiya gën koo teg sa loxo kon ñun amul lenn lu ñu téye liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu nag ñoo ngi ko roy sa jëmm ji loolu yi nga ne woon maa ngi dem ñu ne Mbàkke yàlla na nga nu yóbbaale yàlla na nga nu yóbbaale yàlla na nga nu yóbbaale suñu xel gën naa dal bu baax a baax a baax nag ndax mbooleem ñu bokk liggéey bi day kenn ku si nekk amoon na yéene ba ñu joxee liggéey bi jenn jëmm dong jóg jëf liggéey bi waaye ngir bëgg mu yaatu day moo tax ñu tasaale ko ci julli ñi ñu def ko ni ñu ko bëggee kon sëriñ bi liggéey bi agsi na ma ngi ci biir jumaa ji jébbal nañ la ko waaye tamit nan daa def an mu nekk ñu yëkkat suñu addiya ñëw fi sa kanam gii jébbal la ko liggéey boobee ba tey boole nañ ko ci ma ngi ni ñu jox Cheikh Mamadou Fadal mi daa àndal nga xam ne sëriñ bi moo nu booloon ak moom te waxtu wu ne ñuy ànd ak moom kon liggéey boobu tamit jox nañ ko Cheikh Mamadou Fadal dana la ko jébbal liggéeyu mukket bi tamit ni ñu ko waxee woon jox nañ ko Cheikh Mamadou Bassir dana la ko jébbal ñun nag Mbàkke ñoo ngi nii ñoo ngi nii liggéeyloo ñu rek bu nu yërëm bu nu def leen sëf ñu rek ñuy gën a dem te waxtu wu nu sëfee nañ nag ñu kàttanal ban mën a yeggale sa yéene xool boo dem rek liggéeyal sëñ Tuubaa moo ci nekk sëñ bi nag da ngay royukaay ku xool sa jëmm ji rek waxtu wu ne lépp loo ko jëm ci lépp loo ko wax mu def ko ci sëñ Tuubaa dana ci sawar ndax ku ne xam na fa at yi toll te tey jii nga gën a bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa moo tax lépp loo ñu sëf rek Mbàkke nangu nañ ko waaye lépp loo ñu sëf yi tamit nag ñu kàttanal dooleel ñu wéral ñu wërsëgal ñu ban mën koo defee noonee sant nañ yàlla bu baax a baax a baax a baax ñoo ngi sant waa daayira bépp lépp lu ci dëng ni ñu jéggal ñu ko xam ne masadik doomu aadama la ak jàkkaarloog sa jëmm jiwam daa dàq lépp bopp jàkkaarloog yow duñ xamat lu ñuy wax waaye suñu xol sedd na suñu xel dal na Mbàkke yàlla na nga fi yàgg di la ñaanal yàlla suñu borom gën la fi yàggal bu baax a baax te defal la ak wér ndax nun kat li nu gis ci yow du dara lu dul lépp bëgg sëñ Tuubaa rek ak lu aju ci sëriñ Tuubaa ñii nag yàlla dafa def ñun yàgg nañu ànd ak ñoom di jébale liggéeyu sëriñ Tuubaa bii li nga xam ne nag moom lañ ci wax rek ndax liggéeyal sëriñ Tuubaa dafa am solo lool sëñ Tuubaa dafa daa wax ne sunu borom day du mbindeef bay am jikko waaye nag am na ay melo melo yi sunu borom nag bokk na ci melo yi sunu borom neex a liggéeyal ak naqaree liggéeyal ndax nee na koo xam ne kii boo jógee ba di ko liggéeyal ba jëm ci di ko liggéeyal day mel ne nekkoo ci dara ndax koo xam ne du la wax ne la fii laa lay feye du la wax ne la lii laa lay feye du la wax ne la waxtu sàngam laa lay fay loolee tegtale ne ak naqare liggéeyal waaye neex a liggéeyal gi it koo xam ne bu demee ba di la fay du seet yaa ngay jëf du seet jëfoo du seet yaa nga fa du seet nekkoo fa day fay rek loolee tegtale ne ak neex a liggéeyal Sëriñ Tuubaa it bi nga xamee ne loolu am na mag ña fa nekkoon daf leen a waxoon ne leen yéen ñii de seen waajur yi sunu borom lañ doon liggéeyal mu di leen fay bañ fi nekkee bañ fi nekkatul mu di leen fay yéen ñii bu ngeen fi nekkatul mu di leen fay sëñ Tuubaa ci boppam wax nañ ne mas naa am benn laax boo xam ne da ko togg ci loxol boppam laaxu lay dur du mooy mos ca tuuti jox ko ña fa nekkoon ne leen Jibril de dafa wax ne sunu borom nee na ku la liggéeyal jariñu moo tax moo bëgg a liggéeyal sama bopp kon nag ñoo ngi leen di gën a soññ rek ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa kat ak yokku rek la waaw kon nag ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax nekk benn xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek am solo waaw kii nga xam ne nag mooy sunu lépp moom di Cheikh Mouhamadou Mountakha ñun xam nañu moom li mu fas ci Sëriñ Tuubaa xam nañu li mu fas ci ñi fi Sëriñ Tuubaa bàyyi kon nag ñoo ngi koy ñaanal taxawaay bi yàgg lool ànd ak wér. naa liñ ci jubluwaat rek ci wàllu liggéeyu tàppe yooyu yàlla daa dogal ñu liggéeyloo ko Turquie ci valeur wu toll ci 274 000 euros buñ ko xoolee war naa toll ci téeméeri million ak juróom-ñett fukk bu booleeg liñ ko indee ak liñ ci fare war naa toll ci 200 millions yu teg tuuti ñaar téeméeri millions yu teg ak weccet ñu ciy sant nañ ko demee sëñ Abdoulaye Lay ndax yàlla dogal na conteneur mujj bi moom moo ko jaayante indi ko jëlee ko Dakar ba Touba def ko ëddee sëñ Touba ñu ànd ko daayira Muqaddamatul Xidma nañ ci turu sëñ Afia ak mbooleem ñi nga xam ñoo bokk liggéey bi kon ñoo ngi santaat yàlla bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokki taalibe yi kon ñu maa se déglu rek sëriñ bi mu àggaleegi yéen cant kàdduy cantam
door leen a ñaanal. ñu déglu bokki taalibe yi ngeen déglu mën a dégg kàddu tëj bi déglu leen kàddu yi sëriñ bi sëriñ bu ne mi ngi nuyu bokki taalibe yi yëpp nee na mi ngi delloo nuyoo bokki taalibe yëpp di leen delloo seenub siyaare di leen xamal itam mbégte mu rëy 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 ndax liggéey bii tey ñi yor liggéey ba ca jumaa ja muy waa Moukhaddamatoul Khidma biñ ko waxee nee na xelam demul ci ñenn ñu dul yéen bokki taalibe Espagne yii nee na biñ ko wax Moukhaddamatoul Khidma waxee ne ko tàppi dafa ajowoo yeesal ci suba sa la wax Cheikh Mamadou Basir ne ko na ko wax waat bokki taalibe Espagne ne leen ñoom laa ko féetale nañ liggéey boobu te booba kilifa yi demaguñ nee na kon dafa mel ne lii dara bettu ko ci nee ndax yàqin ju mu am ci yéen seen yéene ju rafet seen pasteef bu wér seen yitte ju rëy loolu daa fekk mu xam ko ci yéen ba noppi moo tax bi ñu ko waxee liggéey bii xelam demul ci ñenn ñu dul yéen nee na loolu kon alhamdulilahi rabbil alamina nee na amati na ci mbégte mu rëy a rëy ndax mel na ne dara bettu ko ci waaye kon jërë ngeen jëf nee na nu gën a sant suñ borom bu baax a baax a baax moom mi nu booleeg sëriñ bi sant sëriñ bi muy sun lépp tey ak ëllëg te gën a rafet njort gën a soññ nag sunu bopp sunu kem kàttan sunu kem kàttan nu gën a fonk sunu lislaam gën a fonk sunu taalibe nee na lislaam moom ñëpp xam nañ ko digal la ak tere kon na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax ak taalibe nag moom sëriñ bi moo na ko xamal ndax sëriñ bi moo ko fi indi te moo di jublu yàlla di yéene lu baax te yàlla rekk tax di jëf lu baax te yàlla rekk tax bëgg lu baax te yàlla rekk tax bañ lu bon te yàlla rekk tax di daw lu bon te yàlla rekk tax nee na loolu rekk mooy liggéey bi kon paste bu rëy bi ngeen am ci ndigal lii ñu leen joxoon ngeen defe ko nii ngeen ko defe nee na tax na liggéey boobu yi li muy rëy rëy xelam dal na ci yéen nee na njort tamit gën naa rafet ci lépp ndax sëriñ bi kon na seen xel dal bu baax a baax a baax tawfeex ji nu am bañ sunu borom bindu nu boole nag sëriñ Tuuba booba la sunu lépp defaru nit nag daa mënta toog loxo yeneen kon nanu góorgóorlu liggéey rek sax dàkk ci jaamu yàlla sax dàkk ci liggéey sëriñ Tuuba nee na loolu rek mooy doxin wi kon jërë ngeen jëf nee na xelam dal na ci yéen bu baax a baax nee na da leen di seereel rek ne mi ngi gën a yeesal ak jaayanteem ak diggam ak sëriñ bi te di leen ko seereel te nee na mi ngi leen di xamal ne mi ngi fas yéene gën a feddali ak laxasaayam fas ko yéene ànd ak yéen waaye daal ngeen xelam bu baax nee na xelam dal na bu baax kon mi ngi leen di sant cant gu rëy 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 di ko seereel sunu borom mi nu booleeg sëriñ di ko seereel sëriñ bi muy borom liggéey bi cant goo xam ne buñ ko mënoon fa mu war a yem rek fa lañ koy tàmbaliwaat jëm ko
te du am yem waay waaye xolam nee na xolam sedd na guy ci yéen bokki taalibe yii nga xam ne yéen a nekk Espagne ndax yitte jëm xam ci yéen nee na loolu sax mantal gi mu feeñ na ndax Cheikh Mamadou Bassir mu Cheikh Abdou Khadir mi ngi nii di leen seeral liggéey bi Cheikh Mamadou Fadil mi moom Cheikh Amadou Mourtala mi nga xam ne yéen a ko daan ànd naka jëkk mi ngi nii toog ne loolu mandarga la mu rafet mu mat sëkk mu dara desut ndax kat mbooloo yi li ñuy bari bari dafa ne mbooloo yi li ñuy bari bari ñaam tawfeex yi ànd ak ñaari sëti Serigne Touba ngeen ñëw fekkaat ko fi moom mii mu toog muy Serigne Touba ñu ànd ak yéen ab liggéey jébbalu liggéey bi lan loolu tawfeex ju rëy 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 la nee na kon jërë ngeen jëf na ñëpp taalal ñaanal leen nee na mi ngi ñaan bu baax sa ñaar yi ñu ngi ñaan mu ne ni mu xamee nee na ni mu xamee seen taxawaay ci liggéey bi te liggéey bi mi ngi fi dan ci nekk rek na ni mu koy waxee rek mu bañ a taxaw ba bis penc ba nee na loolu moo war doon suñu yitte moo war doon suñu taxawaay nee na kon ci biir liggéey bi ginnaaw lii ñu leen digaloon def ngeen ko nam gën a rafete dana leen daal di jox yeneen ndigal laneen ndigal nee na loolu nag Cheikh Mamadou Bassir mu Cheikh Abdou Khadir dana leen ko gën a leeral nee na nam ko yónnee woon ci yéen tapis yi ne la ko yónnee waat ci yéen beneen liggéey ab liggéey la bu ne ci biir liggéey bi boo xam ne bu ñor xomm la bu yitteel la te bokk ci kër yi Sëriñ Tuubaa te foofu la jëm nee na loolu nag Cheikh Amadou Bassir dina leen ko jotal xamal leen ma lan mooy liggéey ba ak ni ñu ko bëggee nee na Cheikh Amadou Bassir dina leen ko leeral incha allah te nee na xelam dal na ci bu baax a baax nee na liggéey bi mu leen di bëgg a jox xameewu ko liggéey bii ngeen ko jébbal bu sotti ba noppi ndax lekk la demee alhamdulilah gàttanu bi am na ci ba noppi bi mu gëmee ni bi mu koy xameewuti ba noppi bi loolu mooy béy dana noppi loolu kay tawfeex la kon mbokk yëpp ngeen bàyyi ko xel xam ne ndigal ñëwaat na bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Mountakha jaar ci jëwrinam Cheikh Mamadou Bassirou dana dikk ci ñun fu waa jëm na nga ko yóbbaale lil ida wal yahab junaana bil mustafa bil mustafa bil mustafa bil mustafa muxtaar min kinaana lil ida kon ñaan rek lañu mën a def ñaan ko ci am ci jeexal waaw alhamdulillah noo koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu nu ñoo ñee jëkkër ànd ak ñoom nu tàmbu ca ñoom ànd ak ñoom jëm fu ñu jëm mu jëme nu fu ñu fam lañ jëmee loolu rek lañ ya rabbana bi jaaya xayril xalqi sayyidina muhammadin silaqi ya rabbana bi jaaya xayril xalqi sayyidina muhammadin silaqi summa bi nuuri rabi ibrahima hadi
kon ñaan rek la ñu mën a def ñaan ko ki am jëf jeexal waaw alhamdulilah noo ngi koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu na ñoo ñee jëkkoon ànd ak moom nu tàggu ca ñoom ànd ak ñoom jëm fu ñu jëm mu jëme nu fu fam lañ jëmee loolu rek laa ñaan لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون ñu nekk ak yéen ci xentu gi ñuy xentu jéegoy sëriñ bi sëriñ Touba Xaadimu Rasuul dëkk bi di Njaañ nag ci wàllu administration commune la waaye mi ngi bootu ci région de Louga arrondissement bu Koki moom nag ki ko sanc muy Maam Jaga Fatim Diagne mi ngi ko sanc
1682 ci la sanc dëkk bii di Njaañ nga xam ne ñetti téeméeri at ak fanweer man na ko ëpp na ko Serigne Touba nag tànn ko boole ko ci ay dëkkam ndax mboolem ku fi toogal Serigne Touba tàmbale ko ci Cheikh Mouhamadou Fadal Cheikh Mouhamadou Moustapha Sëñ Fallou ba ci Serigne Saliou wax nañ ne ñëw na fi ba ci Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké Fadil kenn ku nekk xam ne kër gi ñu jàkkaarlool këram la moo ko fi tabax ci biir bi mu nekkee xilaafa ñëw na fi ubbisu ko kon loolu it ab cër la boo xam ne nii bu ñu Serigne Touba séddaat ci keneen wet la ni ma ko waxee léegi Ndiaga Fatim nag nitu alxuraan la woon dëkk bi mu koy sanc fekk fi dara moo ko gor dëkk fi ku fi ñëw ku nekk rek da nga ko fa fekk si waaye moom moo sanc dëkk bi. Serigne Touba li ko indi fii mi ngi fekk si woon fii waajuram ci Pataar Naar ndax boobu waajuram di Mamadou Anta Sali mi ngi fi nekkoon di atteel Lat Joor boobu mi ngi kër Amadou yàlla dogal nag mu dégg fi benn naar bu ñuy wax Mouhamadou Yadali ci la fi ñëw di fi jàng si xam-xam di sàkku si moom ci moom benn téere bu ñuy wax mantix ak bayaan ay xeeti xam-xam la yoo xam ne dañuy jàngale ak mën a wax xeeti xam-xamu bayaan ak badix ak mantix yëpp ay xeeti xam-xam la waaye bayaan ak mantix daal lañ wax ne moom la fi doon jàng si yàlla dogal it dëkk bi wax nañ ne sëriñ bi daana wax ne dëkk bu màndi alxuraan la deret codde monsieur Tourou wax na it ne budul suuf si may seet ci ay wanagam lay bokk ndax wax nañ ne fii di Njaañ bi mu gisee suuf si da ko foogo woon mooy suuf si muy seet muy suuf Tuubaa waaye nag xamal nañ ko ne du ko waaye mu ne bu ko dóorut ci ay wanagam lay bokk moo tax lépp Sëriñ Tuubaa moo fi ne. fii ñu toog nii ci barab bi bant bi mooy cosaanul dëkk bi fii lañ sotti ñaanul dëkk bi ndax dëkk boo gis rek am na ñaan ndax xam ngeen ne Maxtaar Ndumbe moo jàngal Ndiaga Fatim bi mu ko jàngalee ba noppi da koo jox ñetti téeméeri kamil ak fukk ak ñett laal ne ko barab ba nga koy ba nga wër ba fa ngay samp na nga ko fa def mooy ñaanul dëkk bi. fii ak garab ba fi nekkoon garab googu fi la ko sotti woon wàcc fi ay bagaasam yàlla dogalee garab ga daanu ci lañ jël ci jeexit yi samp ko fii waaye lii mooy ñaanu dëkk bi kenn ku nekk dana dégg Njaañ ñu ne bokk na ci dëkk yi nga xam ne duñ gent loolu mooy sabab ci histoire su dara amee ñu ne loolu mënta am ndax wala ñu ne Njaañ tas na su mbir mu garaaw amee ñu ne Njaañ tas na loolu wax la boo xam ne nii ci niñ koy dégg mooy dañ mel ne dëkk bi niñ ko sampee dafa am doole maanaam du gent mukk waaw alxuraan lañ ko sampee ndax wax naa léegi ñetti téeméeri kamil ak fukki kamil ak ñett moom lañ sotti fii moo tax barab bii mooy barabu ñaanukaay bi. fii la ñuy wax jàkkay naar mooy place bi ñu leen doon wax ne leen fi la sëriñ bi daan ñëw sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di fi sàkku si xam-xam ci benn téere bu ñuy wax maanaam mantix ak bayaan ñaari téere yooyu dafa doon sàkku si ci ku ñuy wax Mouhamadou Yadali moom moo dëkkoon fii ab barabam la woon fii la daan nekk fi la ko sëriñ Tuubaa daan fekk di jóge Pataar di fi ñëw di fi jàng su noppee dem Njaañ julli ci jumaa ja soog a ñibbiwaat wax nañ ne sëriñ Aljuma Ba mi nga xam ne mooy wàllu yu mag woowu nekkoon Guet Ardo xam nga ne soriwut ak Njaañ wax nañ ne moom fii lañ daan gisee ndax bu fi mësaana ñëw sëriñ Mouhamadou Yadali da koy xamal ne ko sëriñ bi ñëw na wax ko heure yi fi sëriñ bi di ñëw mu wax ko fi ñoom ñu daje fi wax nañ ne kilifa googu fii la masa fekkante sëriñ Tuubaa waaw ci noonu wax naa léegi ne la sëñ Aljuma Ba fii lan dajeeg Serigne Touba
fii la ko daan gisee si loolu sax moo waral bi fi sëriñ bi jógee sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul am na ay bagages yu mu joxoon sëñ Modou Moustapha jox ko ay tegtal wax ko fi njëkk ñëw te ñëwee na mu waxee nga jox ko wax ne si ajuma ba mi moo fi ñëw mu jox ko ak satala akub der ñu ngi fii ci Guet-Ardo ñoom la ko sëñ bi bàyyi. Sëriñ Abdul Xaadar Gaye mi nga xam ne sët la ci sëñ Modou Lamine Gaye Firdawsi nga xam ne doomi sëñ Alamin Gaye la nettali na ma ne barab bi ñu nekk muy jàkkay naar jamono bi fi sëriñ bi daan jóge Pataar di fi ñëw sàkku si xam-xam boobu mi ngi daan ànd ak sëñ Modou Lamine Gaye Firdawsi moomu nga xam ne ci gaa yi sëriñ Tuubaa yi mu defaroon la bokk wax ne jamono boobu ñoom ñaar ñu daan ànd boo ko daan wutal ay satal yi ñu jàpp ak yu mel noonu. bu ko defee nag barab bi ñu nekk mi ngi tegu ci loxol sunu imam Serigne Ndiaga Diagne tey moo koy saytu moo koy sàmm incha allah rabbi daara lañ koy def daara dafay bokk ci université Serigne Touba yi ci lañ ko bëgg boole. xëy na ñu ngi ci wàccaay ak ci projet yi plan yi ni ñu koy def rek waaye incha allah rabbi daara lay doon ci loxol Serigne Ndiaga la nekk moom moo koy saytu di ko sàmm waaw fii kon nag incha allah rabbi bu nu bàyyi ko fii dañuy dem ci jàkka jumaa ji nga xam ne bi fi sëriñ bi daan bàyyi ko fa la daan dem di julli nga xam ne wax naa la ci wàllu histoire na la jumaa ji muy jumaa Njaañ moom lañ xam ci foo xam ne sëriñ Tuubaa ma fa faa julli àjjuma. taarixu dëkku maanaam jumaay Njaañ yàgg na wax naa la ko léegi ne la Ndar Piri Njaay ñoo njëkk am jumaa ci réew mi waaye nag jamono jooju jumaa dafa jafe kenn ku ne xam ne dawuñ ko tabaxe comme nit ñu koy tabaxe boobaa nettal nañ ne ñu am na fi jamono joo xam ne nii jumaa ji ay jëni jana lañ fi samp rek mu wër ko waaw jëni jana lañ samp rek mu wër ko ñu demaat ba yàgg ñu tabax ko waaye biñ ko tabaxee kaw gi xëdduñ ko ak tabaxu doj waaye dañ koo def tiwil bu xonq lañ teg ci kaw ginnaaw jumaa jooju nag ci la ko njabootu ji fi Serigne Mbaye Diagne bàyyi ci jiitu Serigne Amar Diagne Serigne Ndiaga Diagne ñoom ñoo def fondation bi Serigne Mourtala Mbacke moo doon teg xeer wi en 1994 boobu ci lañ tabax jumaa ji mu àgg nii xëy na yaakaar naa ne danañ ko ubbi ci kanam waaye ñu ngi ci julli di ci jaamu yàlla waaye nag wooteeguñ ko woote ubbi waaye 1994 ci lañ ko teg xeer wi Serigne Mourtala Mbacke moo ko teg tàmbali ko liggéey waa Njaañ képp nag ñoo ko liggéey ndax Serigne Fallou Mbacke daana wax ne jumaay Njaañ waa Njaañ ñoo koy tabax loolu nag kàddam googu dëggu na ba noonu la ko yàlla taw feexale ñu def ci sunu ñax moom mel nii. waaw kon mbokk yi fii ñu taxaw barab la boo xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul daana fi ñëw balaa ñëw ci jumaay Njaañ gi bala cee julli si fii la daan toog di xaar waxtu wi wax naa la ca histoire ne la Serigne Touba fépp fu ñu ne la mas na faa julli ci jàkk wala jumaa am na fa barab boo xam ne nii daana fa toog ci wet ga su ko defee bu waxtu wa jotee mu soog a dem julli ndax daawul jaxasoo nit ñi ñàkk boobu nag moo tax ñàkk ñu daan ñàkk jaxasoo nit ñi moo tax mu daan beru ci barab bi ne ci barab yi mu daan beru la di xaar waxtu wi fii ci wetu jumaay Njaañ ji la bokk. suñu jógee fii ñu ngi jëm ca armeel yi armeel yi nga xam ne ay denc Serigne Touba dafaa nekk waaw armeel yi nga xam ne ay dencam dafaa nekk daa bokk ci denc Serigne Touba yi armeel yi incha allah rek bu ñu bàyyi ko fii foofu lañ jëm. waaw barab bi de moom barabu Serigne Touba la moo nu mag ba ñëwee fi leen fekk suñu bàyyi dëkk bi teewoon fi ay bat ñu daan koy fekk booba ay tuut tànk nañ ban fi ñëw yàlla dogal nag bu ñu ba jamono yi lañ koy def nii sax ba bëggoon nañ mu gën a baax rek yàlla dogal nii la yemagul ndax sama mag fi dëkkoon toxu Touba ñu nee nag jox ma kër gi ma yor ko nii moo waral ngeen fekk fi lii li suñu coob rek suñu yéene nag moom dem ba mel na bërëb yëpp incha allah.
dañuy dem ci barabu Serigne Mbacke Anta Serigne Mbacke Anta moo maam Cheikh Anta ñoo bokk waajur bu jigéen kon moom magal la woon ci Serigne Touba Khadim Rasoul moom nag mi ngi wàcc liggéey en 1879 fii ci Patar ñu indi ko Njaañ incha allah rabbi daañu dem ci barabam bi bis ko mbokk yi ñu ngi fii ci barabu maam Mbacke Anta mi nga xam ne doomi soxna Anta Ndiaye Mbacke la muy bokk ak waajur maam Cheikh Anta Mbacke moom gaawaan yàlla dogal moom mag la ci sëriñ bi ci Zahir Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul li nga xamee ne wàcc na liggéey ca Patar Naar boobu mi fi nekkoon ak waajuram ndax waxoon naa la ne la ñoom ñu ngi fi ñëwoon ak 1871 jamono boobu nga xam ne day mel ne lañ fa am mën na fukki at yu topp sax ndax 81 ci lañ fa jógee dem Mbàkke Kajoor daal di koy sanc foofu nag fi la wax ne dafa waxanteeg sëriñ ne ko ñaari jant lañ duñ mën a fenkandoo maanaam Maam Mbacke Anta dafa wax ak Sëriñ Tuubaa ne ko ñaari jant lañ duñ mën a fenkandoo damay suux nga fenk wala nga suux ma fenk ca noonu nag ci la fi bàyyi ko wax nañ ne keroog waajuram moo joxe ndigal ñu rob si ko fii ci Njaañ bi muy ñëw it dafa am ay tegtal yoo xam ne nii moom la leen joxoon ne leen buñ àggee ñu denc ko noonu la ci jëkk mooy dana leen li fee ngeen di àgg Njaañ ba mu laal suuf nga xam ne ñu ko doon jàppoo wax nañ ne ko sonn sa morom mu lay aw waaye kenn du ko teg fi suuf daan na leen bu ngeen àggee barabu Njëga Fatim ci soow ba am na garab gu fa nekk garab googee wax nañ ne garabu kàdd la woon mooy leen bu ngeen àggee banqaas ba féete soow fa mu sëppee foofu moom mooy barabam wax ne garab gi dafa amoon banqaas bu féete soow boo xam ne dafa dem ba fa mu yem mu daal di sëpp jëm suuf mu ne foofu mu sëppi nag foofu la ñuy def Mbacke Anta yàlla dogal na wax nañ ne bi ñu ko defalee kër gi ba noppi ba war koo denc dafa siisu yaakaar naa ñu baree bari xam nañ ko mooy mel ne ko gàntal bañ a dugg ci biir wax nañ ne bi ñu jëkk si ko waatee yëkkatiwaat mu daal di siisuwaat ba ci ñetteelu yoon la ca lay doog a nangoo dugg bi ñu ñëwee nettali ko sëriñ bi wax na ne da leen laaj ne nan ngeen def ak Mbàkke ñu ka ñun kat xaw nañoo jaaxal xaw nañ ci amu jaaxle nettali ko ni mu demee mooy leen xam ngeen bañ ko njëkk yi lu ko waral ñu ne ko déedéet mooy da doon ñaan boroomam bala fi dugg ku fekk nañ ko jégal ba noppi xam ngeen bañ ko ñaareel bi lu ko waral la ñu ne ko déedéet mooy da doon ñaan boroom bu fi duggee ku ko fekk ba yowmal xiyaam nañ ko jégal biñ ko nangaloo ñaar yooyu nag ci la soog a nangoo dugg moo tax suñ Musaa Ka naan njaañ la ko bàyyi ba bisub àllarba mu ràmb leen ba ràmm mbooleem barba maanaam ràmm kooku mu doon def ci laataa muy dugg moom la jub la wax noonu kon kii mooy Sëriñ Mbacke Anta kon moom mag la ci sëriñ bi ci Zahir moo bokk ak maam Cheikh Anta waajur ñu koy wax Sëriñ Mbacke Anta kii mooy barab barab boobu ngeen di seen ci kër Mandoumbe Sene ba la nekk kër Mandoumbe nag moom Njaañ daanaka sorewul benn kilomètre la fi la sëriñ Mouhamadou Abdoulahi tëdd moom nag wax nañ ne bi mu fiy jógee tu tànk la woon waajuram xam ngeen ne gànnaar la maanaam foofe la ko amee wax nañ ne booba sëriñ bi moo ko batale wax leen nañ ko indi am ay taalibe yu mu ko booleel ñu war koo indi waaye dafa agsi rek ay làqu mu waxoon leen fañ koy denc ndax booba xam ngeen ne foofa dafa amoon ay armeel yoo xam ne nii armeel yi jaam lañ ko daan wax am armeel yoo xam ne nii muy armeel yi ku doon gor ñu indi fi sëriñ bi nag bëgg a dindi loolu daal di leen di jox tegtal ne leen bu wàcc bi liggéey nañ ko suul ca fa ñuy wax geer loolee dafa bañ a tudd turu jaam ña mooy nañ ko yóbbu ca geer loolee moom foofa ci armée yooyu lañ ko denc mooy sëriñ
Mouhamadou Abdoulahi moom mi ngi nekk Kër Mandoumbe Njaañ nag benn kilomètre la. sëñ Modou Faty mi barabam dafa xawoon a nëbbu wax nañ ne genn góor gu nekk Tëndéefut moom la leeram daan feeñ saa su nekk mu yable fi daal ne bu ngeen demee ci armeel Njaañ ci koñ ba féetee sow di joo xam ne nii bis bu set leeram gi fekk ma fii di ma jàmbat daal ne bu ngeen fàggee da ngeen fekk tànk ya garab sax na fa ak ndigg la ak booba biñ ñëwee noonu lañ fekk mu def ko fekk xamoon nañ ne am na ko fi di waaye xamul ku mu doon ci jamono nag la sëñ Abdul Xaadir ñëw di ko laaj bañ indi ko fii ne ko fii daal ku ñuy wax Faty lañ fi xam bi mu accès daal ni Modou ji daafar Modou ji daafar sëñ Modou Faty la Modou ji daafar waaw mbokk yi ñu ngi fii ci barabu Cheikh Mouhamadul Hayyi moom nag kenn ci sërif yi naari gànnaar yi la bokkoon kilifa la fa lool yàlla dogal 1926 ci la ñëwoon fekk Serigne Touba Njaaréem wax nañ ne bi mu fay ñëw it dafa am yitte ju ko fa taxoon a ñëw noonu sàkko ci Serigne bi moom nag borom ma xaaw mu kawe la woon ñu ko daan wooye kasful xumma balaa daaraa xew daana ko xam lu sori lu yàgg loola doog a am soppa barab bii ngeen di gis Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo fi daan ñëw jumaa ji ngeen di gis ci wet gi dafa daan dem di fa jullee ndax Serigne Touba kenn ku nekk xamoon na ne fépp fuñ ne la julli na fa ci jàkk boo xoolee ci wet gi toog na fa la ko waral mooy dawul jaxasoo nit ñi ñàkk ki mu daan jaxasoo ñoom nag moo taxoon muy am foo xam ne dafay beru di fa jàng wax nañu daana fi yenn ba ngoon mu soog fee bàyyi ko soog a ñibbi Pataar Naar mi ngi fii ak fukki kilomètre ci sunu kanam. waaw barab bi it xam nga ne soriwut ci biir Njaañ mu ngi ci penkoom ci wetu daara ji ñuy wax daaray penku yàlla dogal na léegi mi ngi nekk ci loxol sunu jëwriñ Serigne Mor Diagne moom la ko yàlla séddee moo koy sàmm di ko aar incha allah barab la boo xam daal barabu sakkukaayu ñaan la ndax barabu Serigne Touba la fépp foo xam ne nee nañ la Serigne bi am na fa as ndiir rek rawatina foo xam ne nii dafa daan ñëw ak ñëwaat. moo tax muy loo xam ne li ñuy wax fàgguteef mu xëcc ko ba womor ko ba teg ko ci loxol Serigne Mor muy barab boo xam ne mën naa wax ne daal daara la rek daara la daal mooy barab bi. xam ngeen waxtu wi Serigne Touba di ñëw fii ci Njaañ booba mi ngi bàyyi ko Pataar te xam ngeen ne booba Pataar Mamour Anta Sali fa la nekk di xaadi di maanaam di atteel Lat Joor mi ngi kër Amadou Yàlla ndax ñoom ñaar jawuñ bokk benn dëkk bu ñu nekk. ci la fi Serigne ba daan jóge nag di ñëw fii wax nañ ne loolu mi ngi tolloog 1871 ndax 1871 jooju ci lañ bàyyee ko Poroxaan ñëw fii ci Njaañ maanaam ñëw fii ci Pataar Naar wax nañ nag ñoom bañ fay jóge dañ faa bàyyi woon Serigne bi ginnaaw bi nag la leen fa Serigne bi fekk si fii ci Pataar wax nañ ne ci waxtu woowu nag ci la daan jóge Pataar di ñëw Njaañ di jàng si jamono bi ñu tollee ci 1879 ci la magam ju baax ja muy Maam Mbacke Anta wàcc ab liggéey ñu andi ko fii rob ko fi ginnaaw loolu la Serigne bi taxawu daara ji nag téye ko ba biñ fi jógee ci 1881 ci lañ sanc Mbacke Kajoor ci la fi Serigne bi ñoom bàyyi ko nag soog a dem Mbacke Kajoor booba Lat Joor mi ngi deqale kon loolu mooy li nga xam ne
moo sababoon sëriñ bi daan jóge Pataar di ñëw fii di sàkku si xam-xam ci naar boobu xam-xam bi mu fi doon sàkku si it mooy mantix ak bayaan ndax wax nañ ne jamono boobu naar boobu mu ko doon sàkku si moom moo amoon yax bi mbindum téere bi yax bi daawut sax di ko nangoo jox lépp sëñ bi daan fi ñëw mu di ko jox ab jukki su ko jàngee delloosiwaat ko mu jukkilaat ko muy baagante loolu moo taxoon mu fi ñëw lu baree ci waxtu woowu nag wax nañ ne ci li gën a sababoon mu jullee fi ajjuma ci la bokk ndax xam ngeen ni jumaa Njaañ ji mooy jumaa ji nga xam ne ci Sénégal moom lañ wax ne foofu fi lañ xam fu mu mës a julli ajjuma te loolu mi ngi bàyyi ko ci lamiñu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké moo na ko waxoon daan ne nañ ko yokku te méngale ko jamono nañ ko yokk ci wetu penku bi te méngale ko jamono ndax fii rek fi lañ xam fu sëriñ bi mës a julli ajjuma kon loolu moo sababoon mu fi daan julli ajjuma wax nañ ne jullik ajjuma yi sax du benn du ñaar maanaam ndax yoon wu ci ne su ko fi ajjuma fekkee da ko fi julli kon mbokk yi ñu doon seetaan lii mooy tuuti ci histoire bi nga xam ne Njaañ am na ko ci diggam ak Serigne Touba ndax xam ngeen ni Njaañ diine yàgg na fi ndax dañ koy sanc ci wax naa léegi ne la ci alxuraan lañ ko sanc ci diine lañ ko sanc kon da nga xam ne am na diine maanaam tariixa bu fi jiitu woon wax nañu tariixa xaadir la woon moom moo fi jiitu woon kon Njaañ yàgg nañoo feeñ ci diine waaye bi fi Serigne Touba ñëwee nag kenn ku nekk xam na ne Serigne bi laataa muy wootee dafa wër tànn fenn fu nekk bi mu wootee lam tànn moo ko wuy si Njaañ nag dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba woo ci wooteem bi moo tax am na ñoo xam ne nekk nañ ci yeneen tarixa yi waaye mën naa ne tarixatu muridiyya moom moo fi not mooy population bi nga xam ne moo طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المذيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه ثلاث كل ذاعات من المناخب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقط أو حكايات منها تبحر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الرياضات إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات غرور مع شقاوات منها توقف عن غول وعن حمل حتى يروه صحيحا بشهاداته منها تلسم خوف الله مالكهم على البضايات مع على النهايات منها تلاسم خوف الله مالكهم حال البدايات مع النهايات إذ في البدايات خوف الذنب يزجرهم وفي النهايات إجلال الجلالات منها تلاسم هدم النص دون ريا من كونها ذات مكر والغيانات يرون أنفسهم دون الورى أبدا وأنهم لم يليقوا بالكرامات وأنهم أفسق الفساق كلهم وأنهم لم يليقوا بالإجابات منها تلاسم صبر للإله على جور العزاة جميعا والمصيبات كانوا إذا نابهم من نهوهم ضرر تابوا إلى الله من كسر الخطيئات
ومن مناقبهم رضوان ربهم عليهم الدهر حزن كل ذاعات ومن سجاياهم خوف النفاق بدا خوف الفضوحات في أول الغيامات والصدق والصدق منها تواد للقهار مالكهم والصدق والزهد مع تطهير آفات منها التجاء إلى الرحمن في أبد جلبا ودفحا بإنهاء الشكايات العلم سيمتهم والحلم ديدنهم دون الدعاوي وإنكار المقامات على فقد سادات طريقتهم طريقة المصطفى غير البريات صلى عليه مع التسليم مرسله بالآل والساب من فازوا بجناته صلى عليه مع التسليم باعثه أزكى صلاة بها نفى القرورات صلى عليه مع التسليم خالقه بالآل والسهب من حازوا العطيات صلى عليه مع التسليم مالكه أزكى صلاة بها نحو الفتوحات صلى عليه مع التسليم راسخه بالآل والسهب من دانوا بطاعاته صلى عليه مع التسليم مكرمه أزكى صلاة بها نحو الكرامات صلى عليه بتسليم مسوده بالآل والسهب من نالوا العنايات الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه اللهم رب جبرائيل وميكائيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تلبسه علينا فنضل أيها الإخوة مشاهدي قناة طوبى تيفي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأهلا بكم في هذه الحلقة من هذا البرنامج الخاص الذي أرادت قناة طوبى تيفي أن تساهم بها تلبية لدعوة سماحة الشيخ الخليفة العام للطريقة المريضية فضيلة الشيخ محمد المنتقى البشير المبكي لإحياء أيام وليالي رمضان المبارك على حسب ما كان الشيخ القديم يحييها. فنستضيف في هذه الحلقة الخاصة الأخ أستاذ عبد الله فحمي وهو سنغالي من أصل تونسي مقيم في السنغال أكثر من 20 سنة وهو أديب وباحث كذلك كاتب وداعي ومن كبار طلاب المريدية في السنغال فأهلا ومرحبا بك فضيلة الأستاذ الشيخ فحمي. شكرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما قلنا وسمعت المقدمة يعني نحن جالسين اليوم أمام هذه الشاشة لكي نساهم بطريقة متواضعة لإحياء هذه الأيام المباركة في هذا الشهر المبارك على الطريقة التي كان الشيخ سماحة الشيخ رضي الله عنه الشيخ القديم يحييها. فسوف نحاول أن نتطرق إلى هذه يعني الأيام حسب ما كان يقوم بها الشيخ ثم سوف نشوف ما هي الدروس التي يمكن أن نستفيدها من تعليمات الشيخ القديم حسب الظروف القائمة في العالم الإسلامي. نحن الآن والعالم الإسلامي يمر يعني بلحظات خطيرة جدا فهل هناك سبيل بأن نقف وقفة لننظر من وصايا الشيخ القديم ونعتبرها يعني قدوة لنا لكي يعني يتمكن المسلم من أن يعيش حياته على هذه الأرض
أرض الله الواسعة. فأهلا بك، ونبدأ بالسؤال. أهلا بك نقول يعني شهر رمضان ماذا يعني هذا عند الشيخ الخديم؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الشيخ الخديم آية من آيات الله. آية من آيات الله. آية من آيات الله. نعم. يقول الشيخ الخديم: بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. كل من له ولاية يتبين له أن الشيخ الخديم آية من آيات الله. فأتى إلى هذا العالم لخدمة الله وخدمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهو أسس هذه الطريقة، قال: طريقتنا الإيمان بالتوحيد والإسلام يعني بالفقه. الطريقة المريدية تقصد؟ الطريقة بصفة عامة، نحن سميناها الطريقة المريدية لأنهم كانوا يسموا المريد، ولكن المريد في التصوف هو كل أتباع الطرق يسمى مريد. فالشيخ خديم مجدد للإسلام، ليس طريقة لها طواقيس خاصة أو فهمني، هو مجدد للإسلام. فلذلك كان الشيخ يعطي الورد القادري والورد التيجاني والورد الشاذلي وجميع الأوراد. أذن الله له أن يعطي جميع الأوراد ويعلم جميع التواليف بإذن من مشايخ طرق أصحاب الأوراد ومن مؤلف الكتب، الغزالي والشعراني وكلهم بإذن منهم وبإذن من الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. لذلك قلنا في أول أمر هو آية من آيات الله. وبان لكل من له ولاية كوني لخالق البراء. لذلك أجمع علماء عصره وأولياء عصره على فردانية الشيخ الخديم، أنه فرد لا يبارى. أهل موريتانيا علماء أجلاء معترف بهم في جميع البلاد الإسلامية. لما تقول شنقيطي فقط الناس تجلس لتتعلم. لما يخرج أحد من شنقيط ويكون خامل في شنقيط، لأن في كل عائلة في كل قبيلة هناك علماء وأولياء، فيكون بينهم كغيره، ليس شيء يميزه. ولكن لما يخرج من شنقيط يصبح مشهور السيد كمحمد محمود التلاميذ، كالعلامة المجيدري، كانوا في معروفين في جميع العالم الإسلامي ومشهورين. فحتى أهل موريتانيا يقولوا يكون إنسان عندهم خامل لما يخرج يسافر إلى المشرق أو إلى المغرب يصبح مشهور، لتعرف قيمة علماء وأولياء موريتانيا. وهؤلاء كلهم أجمعوا على الشيخ خديم. حتى قال الشيخ بودة البوصيري: كرامة للشيخ الخديم هو الإجماع الذي حصل عليه في بلادنا هذا، لأن الإجماع أصعب شيء في كل زمن وخاصة في بلادنا هذا، والشيخ الخديم إجماع تام إلى يومنا هذا. فإذا أمره عجيب، وأتى بأمور تستطيع أن تساعد الأمة الإسلامية حتى يعيشوا الإسلام. نحن سوف نعود إلى هذه النقطة بالضبط، لكن أريد أن تركز معنا شوية. يعني